Bravo les Lions, bravo, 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 bravo. Asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax match Sénégal Botswana bi Sénégal mujjee na am ndam si kaw kii nga xamante ne nii mooy Botswana 3-0 Nicolas Jackson moo marqué ñaari bii yi Serif Ndiaye marqué troisième bii bi loolu moo nekk li nga xamante ne ni mooy match bu am solo boo xamante ne ni Sénégal football na ko ànd si fulla ak fayda depuis match bi tàmbali ba 90 minutes yi mat Sénégal wane na si fulla ak fayda wane nañu visage u gaynde football nañu football bu am solo ñu ngi ñaan yàlla mu continuer ba kaan bi jeex incha allah ñu jël coupe bi indiwaat ko Sénégal ñu ngi ñaanal yàlla sunu Lions yi yàlla bu leen ca topp yàlla bu ñii di gisaane yàlla bu ñu leen gis loolu lañ leen di ñaanal yàlla ngeen boole si góorgóorlu bu baax a baax bravo à nos Lions, bravo à nos Lions, bravo à nos Lions. Maintenant je veux entendre ce stade. 1, 2, 3, Sénégal. Hein? Je veux entendre. 1, 2, 3, Sénégal, Sénégal, Sénégal. kaay leen nag léegi nag kaay leen tey nag la wax neex père jëlal leen ma père mu wax ñu match Sénégal bi nan la doon demee sama gars yi. match Sénégal Botswana li ma ci waxoon daa teeyul quoi score bi mooy changé rek waaye niir bi moom dina am match niir bi dina am mais 2-2 yi mooy changé wala mën na nekk 1-1 wala mën na nekk 0-0 mën na nekk 3-3 mais match niir bi moom dina am. ndox mi moo teeyatul gis nga fa laa demoon moo tax ma indi alxuraan pour xool ko bu baax a baax mais comme ndox mi teeyu ndox mi di demoon ba teey si la score bi di nekk exact 2-2 waaw mais comme ndox mi teeyul te man si lii laa yëngu moo tax ma dem xoolaat ko bu baax pour génnaat wax mbokk yi te ni score bi dafa teeyul rek mais match nul bi moom dina am. damay bañ sama vaar naan paa bi lii la waxoon tam mën nañ gis sax match ni mais dañ naan paa bi 2-2 la waxoon yooyu laay bañ da niir bi moom samp na niir bi lu samp la mais 2-2 bi score bi moo teeyul quoi ndax mi mooy nekk di bouger mais 2-2 bi moom lu samp la match nul bi moom lu samp la match nul bi dafa samp. père nee na bu mu doon wax lii ndox bi teeyul woon mais bi doomee ba ndox bi teey déggul leen père li mu waxaat. match Sénégal bi Kourous nee na Kourous mi may jox résultat yi nee na bu ma ci waxati. ba coupe d'Afrique bi jàll. ba coupe d'Afrique bi jàll. fi mu ne nii niil ba ma waxoon sax génn naa ci ba 7-8 match Sénégal yi xamatuma ni muy demee. match Sénégal dootuma ci wax ren ci coupe d'Afrique bi pare naa ci la ma waxoon sax génn naa ci ba 7-8. est-ce que gis ngeen ilm mooy lii nëbb ku dul yàlla borom bi kenn xamu ko. yow yaa ngi dem di tëdd sa kaw lal mais wallahi lazi wóoru la ne ndax di nga yeew wala doo yeew yow li ngay añee suba xamoo ko kon ragal leen yàlla yéen maarabu yu ndaw yi nga xamante ne nii ay xale yu tuuti waxuma la paa yi de paa yi moom wuti dépense moo tax ñuy def yi mais xam nañ ne li ñuy def nii xamuñu si dara mais dafa am ay xale yu ndaw yoo xamante ne nii ñu ngi si réseaux sociaux yi en général rawatina nag fu mu nekk nii si TikTok bi mais wallahi soo leen demul liggéey ngir seen avenir yéen ay gën a pauvre képp kuy pauvre si Sénégal xale yu ndaw di sëriñ lu yéen doo leen dem liggéey dem leen daani seen doole. marabu bi nga xamante ne ni moo toogoon barke démb fële ci Mali ne Mali dina door Zambie démb waa Mali si moom la ñu yendoo vaar nee na nag waa Mali nañu partager vidéo bi mais man mii Sénégal laa ko indi tey déggul leen ko ñu ñëwaat. Mali ni Zambie ka match Mali ka premier match ñing kale alala Mali va gagner ne de yo fo aya vidéo partager malien dem be ka so premier match
min bɛ kɛ sini Mali bɛ gagné ne t'a fɔ ko Mali bɛ nin bin hakɛ in don ne t'a fɔ ko Zambie bɛ nin bin hakɛ in don mais jateminɛli kɔnɔ dɔnni kɔnɔna na ni min ye ni Mali ma gagné sini n bɛ gulɔ min ka moriya dabila Seku Adama Makado. gis ngeen kii mooy marabu bu Mali ba moom moo toogoon ne yee yaay Mali mooy gagné démb gaa yi mujjee ko vaar journée bi yépp ñun nag Sénégal lay wax man sénégalais lay waxal yéen jeunes yi nekk ci TikTok bi di jéem a jaay affaire de maaraalu ngir yàlla dem leen wuti li ngeen def dem leen ngeen liggéey ngeen xam ne ilm yàlla kese moo ko xam wallahi lazi la ilaha illahu doomu aadama buy dox ci kaw suuf mënu la wax lan mooy ilm mu ngi ni Sénégal gagné na 3-0 bravo à nos lions wallahi félicitations ñu ngi félicité suñu gaynde yi yal na la yàlla dëgëral ba ngeen jël trophée bi ñu amaat 2e étoile ci sunu mayo moom la ñu soxla yàlla mun na ko te yàlla na ko yàlla def ñun ñii dañuy julli di ñaan yàlla ñu bàyyi lépp ci loxo yàlla su leen yàlla mayee ndam moom lañ leen di ñaanal yàlla na ko yàlla def mais ci jour bu leen yàlla xañee ndam dinañu ànd ak gëm yàlla ñu xam ne yàlla moo leen ko xañ lii mooy dëgg doomu aadama doo gëm genre wax yii ñuy wax ci réseaux sociaux yi ñoom yépp fu mu nekk nii ñu ngi profité ci kaan bi xam naa ne moom bu ginnaaw bu match bi jeexee léegi yan lan ngeen di xaar match prochain ngeen ne waat Sénégal day perte wala Sénégal day gagné ana kii ne woon moom Maroc lay ñaanal anamu ragal leen yàlla te ngeen dellu ginnaaw gars yi dinaa leen bàyyil benn vidéo boo xamante ni sunu mbokk bu nekk Maroc moo ko def mooy Pape Ndong wax nag bi def na benn vidéo ak benn sénégalais boo xamante ne nii daa ñëw ba Maroc ay papier am réer ay papier nee na passeport américain moom la ñu jël léegi nag mu dëkk ci mbedd bi Pape def na moo ak moom benn extrait incha allah ñu bàyyi leen ak extrait bi incha allah fii lay jaar tàggatoo ak yéen bravo à nos lions maa ngi sant di gërëm samay abonné ak ñi may béggee yépp ngeen xam ne man tamit maa ngi leen di béggee képp ku seetaan vidéo bi ba fii bul fàtte like vidéo bi partager maximum à la prochaine incha allah jaa ngeen jëf. salaamaaleykum ñu ngi ci mardi teel ak Sénégal di joué gis ngeen waa ji chaque jour dama koy gis fi Riyad Ulfa fii Maroc Riyad Ulfa mu ne mu ngi tudd Momo Diop chaque jour nag souvent chaque semaine dama koy seen mais tey la am fit tey la am occasion pour mën a wax ak moom parce que ñenn Sénégalais boo leen di jege peut-être mën nañ la agressé ak yooyu noonu dama doon tànn sens nii rek mu am sens waxtaan ak moom. mu ngi Amérique instant ñibbi rek laay gis quoi. instant bi ñibbi kese nga bëgg. yaa ngi fi depuis xam nga ñaar saa nga fi def. def naa fi ay 6 mois fii. def nga fi 6 mois. da nga fi ñëwoon pour vacances. waaw dañ fi ñëwoon pour vacances. léegi yow bi nga fi nekkee noo def ba sa passeport reer te yaa ngi ni ci biti ngay fanaan. waaw sama passeport def fi reer. waaw loolu la kay ci mbedd bi laay fanaan. man kañ dama lay gis de presque 4 à 5 mois dama lay gis ci biti fii rek ngay daggante oto yi. ngay noo tudd. Momo noo sant. Diop yaa ngi dëkk Mermoz. da nga jóge Amérique pour ñëw fii Sénégal Maroc pour vacances. sa passeport reer nga ne ci condition bi ci biti ngay fanaan. ki la bëgg a jàppale pour nga ñibbi Sénégal da nga mën a ñibbi di nga ñibbi. dinaa ñibbi mais Amérique laa gën a gis quoi Amérique xam nga da nga fay mën liggéey ak kii fenn. waaw mais Amérique nga gën a gis loolu bañuñu ko mais bu nekkee say mbokk xam nañu say mbokk sa yaay nu mu tudd. sama yaay Odette. Odette nu mu sant. Andra. Mermoz la dëkk Mermoz. Mermoz la dëkk. yow am nga numéro téléphone. non yow ma téléphone. sa téléphone mbokk jàpp nga leen. non yow ma benn téléphone léegi yow ku la bëgg a gisaat fii parce que man damay liggéey ki la bëgg a gisaat fii fan la lay fekk exactement. boo ma gisee fii aux alentours maa ngi fii aux alentours fii journée bi yëpp yaa ngi fii tey. waaw donc damay liggéey mais Sénégal tey bu ma wàccee naa fay ba gis ñu déggante de. waaw man maa ngi tudd Pape Mamadou Ndong. waaw Pape Mamadou Ndong. da nga may wutal benn chambre boo xam ne mën naa ko tëdd. non am problème loolu dinañu taw incha allah dinañu ci taxaw. ok baax na. waaw fii la man fii rek laay tab. fii rek ngay fréquenté donc amoo benn ana sa bagage wala amoo fi bagage. non yor ma benn bagage ay yére laa yor fii nii ci lendro bi nii fii nii quoi yu may fóot fii nii ci lendro. waaw d'accord baax na bàyyil ma dem liggéey bu ma ñëwee. après ñu déggante de. waaw n'est-ce pas yaa ngi fi. waaw maa ngi fi maa ngi incha allah ok ñoo. muy presque depuis 4 mois mu ne ma États-Unis la jóge passeport am def fi ñëwoon pour vacances depuis 6 mois
mais mu ngi ci ay conditions yi doy waar ci biti lay fanaan gis ngeen ni mu mel nii lay mel chaque jour donc ay mbokkam laa koy laaj mu ne yoru numéro mbokkam te xamul nan la ba déggante ak ay mbokkam mais moom nee na États-Unis la jóge mais mu ngi fii daal képp ko xam ne xammee nga Momo Diop mi partagé le ma vidéo bi ay mbokkam pour ay mbokkam mën kaa jot ñu mën kaa delloo Sénégal parce que Maroc sedd na te waa ji de presque 6 mois waa ji de presque 4 à 6 mois man maa ngi koy gis ci mbedd bi lay fanaan gis ngeen yooyu musol ni lay mel chaque jour ñu déglu ko bu baax a baax képp koo xam ne xammee nga ko ngir yàlla rek tax partagé le ma vidéo ba ay mbokkam man cee jot ñu mën kaa delloo Sénégal jàpp nañ ci seen combat mu nekk sama combat